asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daaray As-Samadiyya seen mbokk Cheikhuna Diop mooy nuyoo tey ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaar yi Cheikh Abdou Samad te di ko ziyaara te di ko ñaanal yàgg ak wér ak doole ko tawfiq ci sëriñ bi ba faaw rek di nuyu itam Baye Sëriñ Samb ak mbooleem boroom xam-xam ak kilifa yi nga xam ne ñoo lañ bokkal jataay bi te di leen ziyaara fas yéene ñëw ak yéen rek kon ci bind bi ñu leen baaxoo andi ci Irwaa'un Nadiim incha allah. bismillah alhamdulillahi wakafa wasalaatu wasalaamu ala ibadihi allazina astafa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daaray As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara fas yéene dikkaat ak yéen rek ci bind bi ñu leen baaxoo andil ci téere bi tudd Irwaa'un Nadiim min azbi hubbil xadim te Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana bind ko ci jaar-jaari Cheikhuna Ahmadul Xadim mu mel ne kon tey ñoo ngi dugg ci bindub juróom-ñeenteel bi incha allah ci page 103 mu ne faslun li ab dog la fii binaa'ihi ci ak sancam fii jolof ci jolof awalan ci njëlbeen wa sababihi ak sababam sax nee na maanaam dog bi nag dala ci bëgg a jàngal sanc bi sëñ bi njëkk sanc ci jolof ak sabab si ko waraloon sabab yoo ko waraloon ndax sancu jolof ñaar la njëkk muy dem ci géej gi ak ginnaaw bi mu jógee ci géej gi sanc bu njëkk ba nag moom lay bëgg a jàngale fii ak sabab ya axbarani xabaar na ma cheikhuna sunu sëriñ wa ibnu xaali cheikhina kay doomi nijaay sunu sëriñ muhammad te moo di muhammad ibnu muhammad buso mi doomi muhammad buso almaaruuf kadi kun xame bi mbàkke buso ci mbàkke buso ne anna sababa binaa cheikhi naka sababu sancuk sëriñ bi fi ardi jolof ci suufus jolof mooy anna naasa naka nit ñi lamma kasuru ba ñu baree fii tuuba ci tuuba wa tazawaja te denc soxna kasirun lu bari minal ashaabi ci donga yi wan taqala te tuxu ilayha jëm ci tuuba kasirun lu bari mi man ci ña nga xam ne te ahalu njabootu nañu fil qura ci dëkk yi bi ahalihim ànd ak seeni ñooñ ixtalatat jaxasoona ahlu tarbiyatihi ñooñ tarbiyaam ga almahdati gay aji sell bi xayrihim ak ñu dul ñoom faxtalla daal di xëtt nag min nizaamil amri ci nosug mbir mi rukkunun ab ponk waxuwate moom xilaaf ma mu wuuteeg la nga xam ne ne kaana nekkoon na yuridu di ko namm min i'tizaalil mutaallimina ci beruk way jàng ña quraanal alquran wa ilman ak xam-xam jaaniban ci wàll wa axzi ahlil xidmati ak jàpp ñooñ liggéey almahdati gay aji sell jaaniban ci wàll wa shaqa daal di tiis nag alayhi ci moom ixtilaatu nawayni jaxasoog ñaari xeet ya waxtilaatuhum te seenug jaxasoo bi xayrihim ak ñu dul ñoom ashaq moo gën a tiis maama ànd ak la nga xam ne indama tàppe na ila zalika jëm ci loolu mina shawqi ci sopp ga as shadidi gay aji tar ila xajji baytillahi jëm ci aj néegub yàlla ba alxarami ba di bun warmaal wa ziyarat nabihi ak ziyaara ji yonantam bi alkarimi bi aji tedd sallallahu taala alayhi wa sallama wa sharrafa tamu dolli ko teral wa azzama tamu dolli ko màggal xataa saara ba mujj yaboo di tudd bi ci moom li baax di xawaasihi ñeel lenn ci maanaam ñi nga xam ne ñooy ay xejjam Cheikh Mamadul Amin nee na sunu sëriñ di doomi nijaay sunu sëriñ te mooy Muhammad Buso di doomi sëñ Muhammad Buso ñu gën koo xamee ci sëñ Mbàkke Buso nee na xabaar na ma ne ma li sabab sëriñ bi sanc jolof mooy nit ñi bi nga xamee ne dañoo bari ci Tuuba dégg nga taalibe yi itam bari ci ñoo xam ne donga yi bari ci ñoo xam ne dañoo denc ay soxna léegi nag bi loolu amee mbokki soxna yooyu dégg nga seen mbokki soxna yooyu dañuy faral di ñëw Tuuba di fi gane si wala ñu tuxu si bi loolu amee nag kuréel yi daal di jaxasoo maanaam ñi nga xam ne ñooy ahlu tarbiya nga xam ne ci tarbiya lañ toll ñooñu daal di jaxasoog ñi nga xam ne dañoo toll ci maanaam jàng alquran ak ñi toll ci jàng xam-xam ndax sëriñ bi naka jekk daf daan ber ñi jàng alquran ak ñiy jàng xam-xam dégg nga xam ne duñ jaxasoog ñi nga xam ne ñooy liggéey dégg nga léegi nag bi nga xamee ne ñoom jaxasoo nañ muy ahlu tarbiyati ak ahlu taallum ñi nga xam ne ñooy tarbiyawu ak ñiy jàng daal di jaxasoo loolu nag daal di xëttal benn ponk ci ponku tarbiya bi daal di am nos bi daal di tàmbalee yàqu te nee na li ci gën a tiis sax li ci gën a tiis mooy dafa jëlale ñaari kuréel yooyu di jaxasoo te bëggewu ko noonu waaye ñuy jaxasoo ak ñeneen ñoo xam ne bokkuñu waa daara ji te mooy jàmbur yi nga xam ne ñooy jóge feneen di ñëw di mbokki soxna yooyu nga xam ne
nee na loolu it moo gën a tiis ci moom. booleeg loolu lépp nag ne jamono yooyu dafa amoon ak cofeel lool ci aji màkka ak ziyaara ji yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba jot koo waxtaane ak lenn ci ay xejjam ak ñi ko gënoon a jege. mu ne axbarani xabaar na ma baadu asxaabina lenn ci suñuy àndaale lenn suñuy mbokki taalibi rek minal bayaadini ci naari gànnaar yi ad daymaani yii na ñay ko jug daymaan muhammad te moo di muhammad ibnu hamd muy doomi hamd al abhumiyu kay ko jug abhumiyu xabaar na ma ne ma anna cheikh naka sëriñ bi qaala waxoon na la ñeel ko fii zalika al aami ci moomale at fii tuuba ci tuuba ne ko hëllaka ndax ñeel na la ilal xaramayni ci ñaari xorum yi min shawqin asharifayni yi aji tedd min shawqin genn sopp xultu ma ne ko ajal waawaaw wallahi giñ naa ko ci yàlla su ma ajal topp waawaaw fa man lii anakan moo may ñeel bi xii ci moom mooy fu ma koy jëlee qaala mu daal di wax ne ko izhab demal ila ahlika jëm sa ñoñ wa tahayya ta nga waaj waa fi nii ta nga dikkal ma fi axiril aami ci mujjug at mi insha allahu ndéem soob na yàlla natarafaq nu àndoonte nee na fa zahabtu ma daal dem uslihu di yéwénal min sha'ni sama mbir wa sha'ni iyaali yi ak mbirum sama njaboot fa iza ana amti lu may man rek bil xarakati nekk naa ca bil xarakati yem naa ci yëngatu ba fa qultu ma daal di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Cheikh Mamadou Amin nee na kenn suñuy mbokk taalibe di ab naaru gànnaar dégg nga bokk ci bani daymaan ñu di ko wax muhammad ibnu hamd ba bokk itam ci al abhamiyuuna nee na xabaar na ma ne ma sëriñ bi ci at moomu wax na ma ne ma at moomu mu sance jolof wax na ma ne ma ndax bëgg ngaa dem makka ak madina aji makka daal ak ziyaara ji yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma ne ko waaw sëriñ bi man loolu rek la bëgg fan laa koy jëlee nee na mu ne ma nga dellul ca sa ñooñ ak sa waa kër nga daal di waaj bu nu àggee ci mujjug at mi nga dellu si ñu maanaam ñu daal di ànd dem. nee na ma daal di dellu nekk sama njaboot di yéwénal mbiru sama mbir ak sama mbiru njaboot ci loolu laa nekk ba yàgg rek nee na ma daal dégg ñu ne sëriñ bi kat am na ak jote ak tubaab yi ba mu daal di dem ci tukkib géej gi ma daal di ne loolu day musiba la inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. mu ne rujuun lii ak dellu la ilal xabar yi jëm ci xabaar ba nee na maa ngi dellu nag ca la ma taxoon a jóg ak la ma doon nettali muy sancub jolof. xaala wax na al cheikh Mbacke Bousso cheikh Mbacke Bousso nee na fa lamma xasala ba nga xamee ne am na loxoo ñeel ko alxalaqu férféré ga min al aradayni ci ñaari gaar ya al aaridayni yee aji gaar aradil ixtilaati te mooy gaaruk jaxasoo ga wa aradi shawqi ak gaaruk sopp ga aji naa daani woona ma wa faawadani te ma waxtaananteeg man fiihimaa ci ñoom ñaar wa shaawarani te mu diisoog man fii inshaai mahallin ci sos ab barab yatamakkanu boobu dana jekku fii ci moom min tamyiizil fariqayni ci ràññetle ñaari kuréel ya min xayrihim ci ñu dul ñoom wa tamyiiz ak ràññetle ga baynahum ci seen diggante hum ñoom aydan ba tey li yatamakkana ngir mu jekku ahlu taallumi ñooñ xamlu min taallumi ci xamlu wa ayana tamu ràññetle li taalimil qur'aani ñeel jàngale alquran ja a cheikh Abdourahman Lo wali taalimil ilmi mu jagleel ñeel njàngalem xam-xam ma axaahu mbokkam ma a cheikh Ibrahima Fati te mooy cheikh Ibrahima Fati Mbakke yazhabu mbir moom dana dem maahuma ànd ak ñoom ñaar bi hisbayhima ànd ak seen ñaari kuréel ya ilal mahalli jëm ca barab ba aljadid bay aji yees duna xayrihim ci ludul kudul ñoom min iyaalihi ci njabootam ga alxaas si ña di way jagoo maanaam ña di way jege wa zawil iyaali ak waroom njaboot ya min al ashaabi ci donga yi. nee na suñ Mbàkke Buso nee na bi nga xamee ne sëriñ bi xaw naa am tuuti loo xam ne rek lu ko xaw a jaaxal la tuuti ci maanaam jaxasoo googu nga xam ne ñaari kuréel yooyu jaxasoo nañ ko nga xam ne daal am na ci loo xam ne neexu ko mu boole ci itam amuk sopp lool ci dem ziyaara ji yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu yëpp nekk ci xelam. nee na mu daal di waxtaan ak man suñ Mbàkke Buso nee na ma waxtaan ak man ne ma daal dama bëgg a sos beneen barab boo xam ne dama koy sanc mu nekk ab sanc boo xam ne danaa ca mën a dem nekk fa nga xam ne damay teqale ñi nga xam ne ñoo toll ci tërbiyawu ñoom rek ñu beru ñi nga xam ne ñoo toll ci jàng ñoom it ñu maanaam ñu daal di beru nga xam ne ñoom seen biir duñ jaxasoo rawante nag ñuy jaxasoo ak ñeneen ñu dul ñoom nga xam ne ñu bokkut ci ñoom la ñu doon. nee na loolu daal bu ko defee ma daal di jagleel njàngaleem alquran mi Sëñ Daam Abdourahman Lo njàngaleem xam-xam mi mu jagleel ko Sëñ Mbàkke Buso mu jagleel ko maam Cerno Ibrahima Faati. su ma xaala topp mu wax lii ñeel ma ne ma wa anta yow nag isan kon tabqa da nga des fii Tuuba ci Tuuba kabiral ailati di aji magal njaboot gi
yanzilu mbir moom dana wàcc aleyka ci yow azuwaaru way ziyaara ña bil hadaya ak adiye ya tuusilu da nga àggale man képp koo xam ne aw salta namm nga koo àggale elenaa ci nun bi ra'yika ci sa xalaat wa taruddu tay delloo man képp koo xam ne raddatta namm nga koo delloo kullu zalika képp ci loolu rek bi muwaafaqati nekk nañ ci ak dëppoo min naa boog tukkee ne ci nun wa minhum ak ci ñoom fa waafaqtuhu ma daal dëppoonteeg moom waxultu ma wax ko ne ko haza lii day ra'yun ab xalaat la mubaarakun bu di bun barkeel insha allahu ndem soob na yàlla sëñ Mbàkke Buso nee na bi nga xamee ne sëriñ bi wax na loolu ba noppi da cee teg ne yow nag Mbàkke Buso da ngay des Tuubaa bu ko defee daal di nekk magum njaboot gi magal njaboot gi fi des bu ko defee ñiy ziyaare si di wàcc ci yow dégg nga ñi nga xam ne dañuy ziyaare si di indi ay hadiya di wàcc ci yow bu ko defee nga di leen segg koo xool ba gis ne war naa mën a egg ci man nga eggale si ko ci man ko képp koo xam ne nag aajo mën naa fajoo fi yow jërul mi egg ci man na yem ci yow te waññeeku nee na loolu lépp nag ñu waxtaane ko ba dëppoo ci man ak moom ak maanaam ñi nga xam ne ñooy ñi gën a xej ji ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a jege suñ Mbàkke Buso nee na mën na ko lii day xalaat bu rafet la xalaat bu barkeel la incha allah yaakaar naa ne boo ko defee incha allah li nga bëggoon di nga ko am fa sharaa mu daal door nag yatahayya u di wàcc laakin waaye bi xufiyatin ci ak làqu min xayril xawaasi ci kudul maanaam xejj ya nee na sëriñ bi daal tàmbal nag di wàcc waaye nag wàccaay yooyu lépp da koy nëbbu mi ngi koy nëbbu nga xam daanaka ñu dul ñi gën a jege ci moom rek yéguñu ko ñi ko gën a jege rek ñoo ko yëg waaye ku dul ñoom rek yëgoo ko fala maa qawiya ba nga xamee ne dëgër na azmuhu dogoom ga ala hada al maqsadi ci gileeg jublu wa kaanata nekkoon na bi xufiyatin ci ak nëbbu min walidina ci sunu waajur xaalihi te mooy nijaayam wa kaanata nekkoon na moom sama nijaay moom sama waajur saakitan di aji noppi fii amri ci sama mbir maa xoo ànd ak moom yu siruhu nga xam dana ko ëffal bii ci man ka an lam yaxtaj mel na ki aajo woowut ilay jëm ci man alima daal di xam acheikhu sëriñ bi ne an naka luy mbir laa budda mënta ñàkk min ilaamil xaali ci xamal nijaay ji bil amri ci mbir ma fa allamahu mu daal di ko koy xamal fa shaqa mu daal di tiis nag alayhi ci moom zalika loolu lima ngir li nga xam ne alima xam na ko maanaam xam na ko min xayrati muluki jolof ci fiiruk buuri jolof wa qillati sabrihim ak néewuk seenu muñ xilaafa haula yi mu wuuteeg yile gaay wa anna talabatahu ak naka ay doomi soxnaam kazalik niki noonu laa yasmaxoona duñu tabe bi awlaadihim ci seeni doom wa talamisatihim ak seeni dongo wala yasbiruuna te duñu muñ xilaafa talabati haadihi l baldati mu wuuteeg doomi soxna yi bi la dëkk wa xaaf mu ragal nag an yutaa ba dee fi dikkal a cheikhu sëriñ bi min kulli naaxiyatin bàyyi koo ci gépp wàll min kila fariqayhima ci bu mu ci ñaari kuréelam yooyu le su ma naxaahu topp mu tere ko bi mu laa tafatin ci ñeewant wa nabbahahu tamu yee ko ala daqaiqi awaidil buldaani ci sew-sewi aaday réew yi aaday dëkk yi min tuulima ngir yàggoog la nga xam ne xahida miin na ko wa alima tamu xam ne anna muraadahu naka nammeelam laa yuwaafiqu du dëppoonteeg awaidahum seeni aada walakin cheikha waaye sëriñ bi nag moom musammimun aji dogu la naafisul azimati kuy aji wéy ak dogu ka kibaari suufiyati mel na ki rek maanaam magi suufiyanke yi li anna nufuuz al azimati ngir naka wéyug dogu min usuli turuqihim ñi bokk ci cosaani seeni yoon fa xallul azimati fecc ak dogu indahum fa ñoom darbun aw xeet la min al irtidaadi ci tubbi ci génn ci lislaam fal mawtu dee ahwanu moo gën a doyadi moo gën a woyof min zalik ci loolu alayhim ci ñoom sëñ Mbàkke Buso nee na bi nga xamee ne waxtaan nañ ci loolu ba dëppoo ci ba déggoo ci sëriñ bi nee na daa tàmbali di wàcc waaye mi ngi koy nëbb nga xam ne ñi ko gën a jege rek ñoo ko xam awaam bi maanaam xamuñ ci dara bi nga xam ne dem na ba dogu ba nga xam ne dem rek a ci des te fekk sama waajur itam yëgu ko woon sama waajur samay nijaayam di sëñ bu soobe yëgu ko woon ndax sëñ bi itam daf ko doon nëbbu dégg nga te sama waajur dafa noppi woon ci sama mbir daa mel ne rek koo xam ne aajo woon dama bàyyi woon rek ak sëñ bi nga xam ne koo xam ne mel ne koo xam ne rek amut ci man aajo amut ci man soxla nga xamee ne nag sëriñ bi dem na ba gis ne mënut a ñàkk mu xamal ko nijaayam te mooy sama waajur ne mu daal di ñëw nag ci moom daal di ko koy xamal waxtaan ak moom xamal ko nee na sama waajur itam daal ci am mettit lool ngir xam gim xam fiiru buuri jolof ak ni ñu néewe ak muñ maanaam ni ñu néewe ak muñ dégg nga ci seeni dak ak seeni jaraaf mu wuuteeg buur yi nga xam ne moom lañ xam fii ci lu mel ne Bawal ak Kajoor naka noonu itam doomi soxna ya nga xam ne ñoo ne foofee
ca Jolof wuute nañu ak doomi soxna yii ñu xam ci diggante Bawal maanaam ak Kajoor ndax ñoom li ci fekk doomi soxna yii ci mën a muñ dara ci seeni dongo ak seeni doom fekku ci doomi soxna yooyu le nee na sama waajur daal di ragal maanaam nit ñi bàyyi koo ko ci wet gu nekk nit ñi bàyyi koo ko ci wet gu nekk këpp ci kawam mu nekk lor joo xam ne kenn du xam foo koy nettalee ak noo koy lijjantee nee na mu daal di koy tere waaye nag ci tereg ñeewant wax ak moom daal ne ko daal su ma sañoon nga yebbi te toog ndax daal di koy xamal sew-sew yi nga xam ne moo nekk ci aada yi réew yi ak dëkk yi ndax ni ñu wuutee ay aada dégg nga ndax moom yàgg na faa dem te xam na leen mu xam ne itam li mu bëgg du dëppook seeni aada du dëppook aada yi waa Jolof waaye ne sëñ bi moom mi nga ànd ak dogoom googu nga xam ne ku wéy ak dogu la mel ni rek maanaam ne suufiyank yu mag yooyu nga xam ne wéy ak dogu daa bokk ci cosaani seeni yoon seeni tariqa nga xam ne dogu ci mbir ba yàgg ñu génn ci dellu ci gannaaw nee na ñoom moo génn ci lislaam wal iyaazu billah moom la ñemale muy suufiyank yi nga xam ne dee sax moo leen di gënal dogu ci mbir ba yàgg ñu dellu ci gannaaw wa xaasilul amri aji ami mbir ma mooy anna cheikha naka sëriñ ba irtaxala laxas na bi xuddaamihi ànd ak liggéeykatam yooyu nee na li am daal ak fa mbir ma mujje mooy sëñ bi moom daa daal di dem rek mujj na laxas ànd ak gaayam yooyu muy ahlu tarbiyati ak ahlu taallum wa zalik loolu nag fii shawaali aami bay chasin nekk na ci weeru korotew atum bay chas te mooy 1312 ci gàddaay gi bu dee ci at tubaab mi ngi tolloog 1895 ilaa ardi Jolof jëm suufus Jolof is ngir lam yara gisul fii bawal ci bawal maxallan barab yaliqu bab dana yell bi zalika ci loolu xiina isin ci waxtu woowe waxay su indihoo ca te foofu xamee ne naka moom yazhabu dana dem ilaa Jolof jëm Jolof yazhabu maa ngay dem ilaa maxalli ajdaadihi jëm ci barab yi ay maamam awalan ci njëlbeen fii ci moom is ngir almaxallu barab ya duunahu ci lu ko yees laa maa déet ndox fii muy nekk ci moom bi qurbi Tuuba ci wetu Tuuba aw yaxtaaju wala muy aajowoo ilaa muqaawamati ahaliha jëm ci jànkonteeg ñooñ dëkk yooyu le wa mudaaraatihim ak maslanteeg ñoom walay setaata déet ñaar yooyu min sha'nihi muy bokk ci mbiram fasaara mu daal dox rek bihim ak ñoom xataa nazala ba mu wàcc mbàkke baari min maxallaatihim mu bokk ci seeni barab wa sharaa mu door fil binaayi ca sanc ga wa kallamata mu wax ak baada wuzaraihim lenn ci seeni jaraaf wa zahara daal di feeñ nag fi awali muxaawaratihim ci njëlbeenug seeni wàqante xushunaatun ay ñagas-ñagas addat yoo xam ne jooxe na mooy àggale na ilaa qawlil wuzara yi jëm ci waxi jaraaf ya ñu naan maa ahidna miinuñu woon fii talabatina ci sun doomi soxna yi an yata saltanu ñuy yilif lu alena ci maanaam ci nun maa haula naasu déet yi lay nit illa mulukan dara ñuy ay buur yatuna naa ñooñ danañu ñu dikkal li yunaziuna ngir ñu xëccoog ñun ardana sunu suuf fa taalama samina yàgg nañoo dégg axbaarahum seeni xabaar mi man ci ña nga xam ne waraahum nekk nañ seen gannaaw wallahi giñ nañ ci yàlla ne laa yaroon duñu gis min naa ci nun xayran aw yiw wallahi giñ nañ ko ci yàlla ne laa yusaakinuuna naa duñu dëkkanteeg ñun fii ardina ci sunu suuf ala xaalatihim ci seen melowa haadihi wile wa naxwa zalika ak yu mel noonu rek mi maati la nga xam ne kaana nekkoon na acheikhu sëriñ bi alxaalu ta mooy nijaay ja yatawaqauhu di ko séntu nee na li wér te wóor daal mooy sëñ bi moom dem na rek ànd ak kuréelam yooyu le ñaari kuréelam yooyu muy ñiy jàng ak ñiy liggéey mais loolu mi ngi xewe woon nag ci weeru korite ci atum bay sas te mooy 1312 ci gàddaay gi bu dee ci atu tubaab mooy tolloog 1895 mu daal dem Jolof ndax barab yi nga xam ne ñoo wër Tuuba dégg nga ak barab yi nga xam ne ñoo nekk barab maanaam ñoo nekk Bawal gisu ci benn barab boo xam ne lam bëgg mën na ko faa amee te bu fekkee mi ngi dem ci suufus Jolof mi ngi dem ci suuf soo xam ne ay maamam naka jekk fa lañ dëkkoon ci njëlbeen te barab yi nga xam ne ñoo wër Tuuba bokk na ci gàllankoor ya mooy amul ndox maanaam doo fa gis ndox wala boog bala moo am ndox faaw dana jéem a jànkonte ak di masla dégg nga ak di modaaranteeg gaa ya nga xam ne ñoo fa ne ak seeni kilifa te nee na loolu bokkul ci mbiram moom sëñ bi mu daal di dox nag daal di jëm Mbàkke Baari daal di dem ba ni mu wàcce Mbàkke Baari nga xam ne barab la ci Jolof bu bokk ci seeni barab ñoom waa Mbàkke mu daal tàmbali nag ab sancam
daal tàmbali di waxtaan ak kilifa ya fa ne ak jaraaf ya waaye nee na njëlbeen waxtaan rek ca la tàmbalee nemmiku ay ñagas-ñagas ak ay juyoo dégg nga ñu naan ñun day suñ doomi soxna yi ne fii wuute nañoo doomi soxna yii nga xam ne ñoo ñu gane si ñii nga xam ne ñoo ñëw fii kat jàpp nañ ne ay buur rek leen yoo xam ne dañoo ñëw fii ngir xëccoog ñun sunu suuf yàgg nañoo dégg seeni xabaar dégg nga ci ña nga xam ne ñoom lañ bàyyi gannaaw waaye ñoo ngi giñ ci yàlla ne duñ gis mukk ci ñun aw yiw te duñ dëkk ak ñun mukk ci sunu suuf si li fekk ñi nga amee seen melaw yi ak yu mel noonu rek ya nga xam ne moom la ko nijaayam doon wax yooyu yëpp rek mu tàmbale cee teg bët walakin allah waaye yàlla nag ida araada ndem namm na amran mbir hëya am waajal la ñeel ko asbaaban ay sabab xaalu wax nañ sax ne wa ida araada ndem namm na allahu yàlla nashra fadilatin wisaare ngëneel tuwiyat loolu taxañee soon na ko ataaxa mu dogal la ñeel ko lisaana xasuudi làmmiñu ab iñaanaa kon mu ne waaye nag sunu borom moom fu mu namme mbir rek def mbir fu sunu borom namme mbir rek daal def mbir waajal ay sababam te sax wax nañ ne wa ida araada allahu nashra fadilatin tuwiyat ataaxa laha lisaana xasuudi sunu borom bu nammee tasaare ngëneelam loo xam ne dafa taxañu woon nee na day dogal làmmiñu way iñaan ñi nekk ca di wax rek ba tàllal ko nag bu ko defee mu daal ne sojjet daal tàllalu ci kanamu nit ñi ñëpp teg seen bët gis ko dégg nga mu daal di yëkkatiku mu jaare ci làmmiñu way iñaan ñooñu le mu ne hada jàppal lii wa min minanillahi bokk na ci xéewali yàlla yi ala cheikh ci sëriñ bi an naka luy mbir moo di salaka sóob na bihi ci moom maslaka awliyaihi sóobuwaayu ay waliyoom sunnatallahi fi lazina xalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdilan mu ne sunnatallahi te muy sunna si yàlla nag fi lazina ca gaa ya nga xam ne xalaw wéy nañ min qablu ca bu njëkk walan tajida te doo fekk tabdilan ak wottee li sunnatillahi ñeel sunna si yàlla nee na bokk na ci xéewal yi nga xam ne moom la yàlla xéewale sëriñ bi mooy bi sëriñ bi jógee rek daf ko daal di jaarale ci yoon wi nga xam ne fi la jaarale woon ay xejjam ak i xaritam te mooy awliya yi nga xam ne ñoo fi jaaroon rek te nee na loolu mooy aaday sunu borom diggam ak ay xaritam ndax alquran nee na sunnatallahi fi lazina xalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdilan nga xam ne loolu mooy aaday sunu borom yi nga xam ne moom la foofu la jaaroon ak gaa ya jiitu woon te sunna si yàlla nag du soppiku sunna su ne mën naa soppiku ba mu des sunna si yàlla ak aaday sunu borom tabaraka wa taala maa tajarrada musta futtiku rajulun waaye xattu mukk lillahi jëm ci yàlla illa tuliya ndare bu nattoos na ko bi addaadin ci ay noon yuzuunahu ñooñ danañu ko lor xayratan ngir fiir minallahi goog tukkee ne ci yàlla li allah yarkana ngir mu bañ a jeng aw yaskuna wala muy dal ila xayrihi jëm ci lu dul moom nga xam ne yata jalla dana feeñu lahum ñeel leen bil jalaali ci màgg ga wal jamaali ak taar ba fa bit tajalli bu dee ci feeñu ga al jamaali gay ko jug taar yan qaadu dana womatu lahum jëm ci ñoom annaasu nit ñi yata saaqutuna nga xam ne dana rot alayhim ci ñoom danañ rot alayhim ci ñoom kal azibati ni ki ay weñ ala nutuuni ci kaw sobe bi tasxirillaahi ci tàggatu yàlla iyahum ñoom laxoo ñeel ko mayaziba ñu di ay mayaziba rahmatihi ñuy guccuuri yërmandeem yasaadu nga xam ne dana texe bihim ci ñoom man képp koo xam ne saida texe na wa bi tajalli bu dee ci feeñu ga nag aljalali gay ko jóg màgg ga yazwi dana ngëbu anhum walis ñoom quluba qawmin xoli ay nit fa yakunuuna te ñu nekk lahum ñeel leen addaadan di ay noon xam ne laa yaroona du ñu gis lahum ñeel leen xurmatan worma wala yaroonahum te du ñu leen gis ala sawaabi ci ak njub boo ko defee yaibunahum ñu di leen sikkal fi anfusihim ci seen bopp wa asxaabihim ak seeni àndaale seeni dongo wa axwaalihim ak seeni mbir ma al xifzi ànd ak wattu ga nag al inaa yi ngay ko jóg jagle xaaliban ci li gën a not illaa man dara koo xam ne rek araada nam na bihi ci moom amran mbir maa mu mën a doon yaalamuhu nga xam dana ko xam taala kawe na dana ko xam moom sunu borom fay naalu tamuy am minhu ci moom addaaduhu ay noonam muraadahum seeni nameel asayi a gay aji ñaaw zahiran ci zahir rek sabilan mbir muy aw yoon lintiqaamihi jëm ci fayantoo maanaam ak fayantoom ndax sunu borom nee na inna naka nun muntaqimun way fayantoo lañ minal mujrimina ca tooñkat ya nasalu ñoo ngi ñaan allah yàlla al aafiyata jàmm Cheikh Mahamadul Amin nee na genn góor musta futtiku jëm ci yàlla lu dul sunu borom natt na ko dégg nga ci ay noon ñu di ko lor ngir fiir gu yàlla fiir ci moom ngir bañ rek ab xolam di jàng di jëm ci leneen wala mu jëm ci keneen wala ab xolam wala ab xolam di dal ci lu dul yàlla bu ko defee nee na nga xam ne da leen di takkaayale ñaari leer
nuurul jalaal ak nuurul jamaal muy leerug goo xam ne leerug taar la ak leer goo xam ne leerug màgg la bu ko defee nee na saa bu takkaayoo leerug maanaam jalaal ji saa bu takkaayoo leerug jamaal ji muy leer gi nga xam ne ab taar la nee na ci la nit ñi di womatoo di jëm si ci ñoom te duñ ko sañ a bañ nga xam ne dañuy këpp ci kawam di rot ci kawam mel ne weñ yooyu nga xam ne dañoo gis sobe niñ ciy këppoo loolu lépp nag mu nekk tàggatu sunu borom tabaraka wa taala dégg nga mu mel ne rek raakol yooyu nga xam ne dañ koo samp programme ci ndox di ci jaar di jëm maanaam fan ko jëmee nga xam ne day mel ne leer googu mooy misaalum raakol yooyu di xëcc ndox mi leer googu mooy xëcc nit ñi di leen jëmee ci yërmande yàlla jooju te mooy maanaam sëriñ boobu wala xaritub yàlla boobu bu ko defee ci leer googu nag képp ku sunu borom namm ci moom ak texe ci leer googu ngay texee ndax moo lay xëcc ba indi la ci sëriñ boobu le bu fekkee dafa takkaayoo nuurul jalal ji nag nee na ci la ay xol di ngëboo wan ko gannaaw def di nekk ay noonam maanaam nekk ay noonam nga xam duñ gis mukk ne ku yayoo ñu wormaal ko la duñ jàpp sax ne moom ku nekk ci ak njub la bu ko defee ñu di ko sikkal ñi ànd ak moom dégg nga di sikkal seeni mbir waaye nag sunu borom moom daf koy wattu da koy aar dégg nga ci jagleeg boppam aar ko ba noonu duñu am ci moom mukk liñ bëgg ci li gën a bari lu dul lu néew loo xam ne léeg-léeg sunu borom may ay noon ci ab xaritam buntu dégg nga ñu daal di am lañ bëgg ca moom ci zahir rek ngir sunu borom fayanteeg ñoom maanaam fayantoog ñoom bu ëllëgee ndax moo ne inna minal mujrimina muntaqimuna nga xam ne sunu borom bu naree fayantoog ay noonam dégg nga di nooni xaritub yàlla boobu mën na leen a may ñu am lañ bëgg ca moom ci zahir rek dégg nga ne sax ci baatin diggam ak boromam duñ ko mën a yàqal dara waaye ci zahir dañuy am lañ bëgg bu ko defee bu ëllëgee sunu borom daal di jaar ci loolu daal di fayantoog ñoom ci seen jëf ju ñaaw jooju le haza lii nag amru cheikh mooy mbirum sëriñ bi wa ashaabihi ak i àndaaleem ak i dongoom fii awaili jolof ci njëlbeeni jolof nee na nii la mbirum sëriñ bi demee dégg nga moo donga yi nga xam ne ñoom la àndaloon ci bi ñuy soog a sanc jolof wa amma amru man ndaal mbirum ña nga xam ne nag wara axoo nekk nañ ci ginnaawam faqad xaala wax na a cheikh Mbàkke Buso cheikh Mbàkke Buso nee na amma talaamisatu ndaal donga ya allazina ña nga xam ne fil bilaadi nekk nañ ci dëkk yi fa innahum naka ñoom lamma sami'u ba ñu déggee bi zahabi cheikh ci demuk sëriñ bi ilaa jolof jëm jolof wa suknaahu akuk dëkkam sammata foofee ixtaraqa fent na ahlu kulli naahiyat ñooñ gépp wàll minhum ci ñoom tariqan aw yoon aqraba woo moo gën a jege lahum ñeel leen ilayhi jëm ci moom wa tabi'ahum ta topp leen almustarfiduuna way sàkkuñu ab xont allazina ña nga xam ne laa xaajata déet aajo lahum di leen ñeel illa li zaatihi ndare ñeel jëmmam ji fa hajroo ñu daal di gàddaay nag tuuba illa man ndare koo xam ne lahoo ñeel na ko bihaa ci tuuba alaqatun ak aju maanaam relation min saakinin ci aji dëkk aw maarin wala aju romb fa batala daal di yàqu nag rëyu nuzuli zuwaari xalaatu wàccuk way ziyaare ña kayfa laa naka lay bañ a yàqoo wala amru te mbir ma laysa ala minhaaji ra'yi déet muy nekk ci ngirum xalaat mu ne sëriñ bi mbiram noonu la demee woon ci njëlbeenub jolof mook donga yi ñi nga xam ne ñoom la bàyyi gannaawam nag ak lim batale woon Sëriñ Mbàkke Buso ci Touba ne ko del segg délégation yi Sëriñ Mbàkke Buso nee na bi nga xamee ne nit ñi yëg nañ ne sëriñ bi bàyyi ko na Touba dem jolof dëkk fa nee na ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci dëkk ba nga nekk da nga fent aw yoon woo xam ne jàpp nga ne moo gën a gaaw ci dem jolof dégg nga xam ne mbooleem ko am aaju ci sëñ bi rek ba ci ñi nga xam ne dañuy wut ndimbal dañuy sàkku ndimbal nga xam ne jëmmi sëñ bi rek moo leen tax a jóg amul soxla ci keneen ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daa fent aw yoon rek bu gën a jub gën a gàtt jëm jolof ñu daal di gàddaay Touba nag nga xam ne Touba doo fi gis kenn ku dul koo xam ne mooy aw yoonam mu war fay jaar wala mu am fi ay soxla yu muy dox dégg nga nee na wala sax ñi fi dëkk nee na ñooñu rek nga fiy gis waaye doo fi gis keneen xalaat boobu nag daal di yàqu xalaat boobu nga xam ne moom lañ amoon ci ñiy ziyaare di jaar Touba di gisee ak Sëriñ Mbàkke Buso mu di leen segg di jàllale ñi war a jàll di dëpp ñi war a dëpp loolu daal di yàqu mu ne nag munta ñàkk a yàqu xalaat boobu munta ñàkk a yàqu ndax mbir mi daa nekkul mbirum xalaat bu suñ borom dogalee ci jaamam ne jaam bii kat xiir naa ci moom nit ñi te fu mu nekk daañ ko fekk kenn mënut a organiser dégg nga ak tëral ay xalaat ne nii lañ ma fay fekke moo tax mbir mi nekkul ci maanaam yoonu xalaat kon xam naa mbokk yi incha allahu taala bind bi dañ koy yemale foofu rek ba beneen yoon ak jàmm incha allahu taala xam naa di leeral itam loo xam ne itam lu mat a leeral la ñu dabaatal ko rek ci bind bee weesu
muy ki ñuy tudde Ahmad Cheikhu Ba ak Maba Jaxu Ba léeg-léeg sunu làmmiñ day juum ñu tudd Ahmad Cheikhu daal ne mooy ka woote woon ca Saalum tudd Maba Jaxu ne moom moo doon xareb Samba Sadio Ba loolu nag njuumte rek la. Maba mooy ki nga xam ne moo woote woon ca Saalum moo woon doomi soxna yi dégg nga ak sëñ daara yi bu dee Ahmad Cheikhu Ba nag mooy ki nga xam ne moo doon xeex ak Lat Joor tañ faat ko ca Samba Sadio kon loolu it di loo xam ne ñoo ngi jégalu ci njuumte loolu nga xam ne amoon na mu nekk sabqul lisaan rek lañ koy tuddee waaye noonu la demee kon ñoo ngi yemale foofu bindi ba beneen yoon ak jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.